farlu naa naan Jean Michel di jàmbaar macha allah ñu fekk ko moom itam Madinatu Salaam mu ànd ak soxna Aïda Saliou Thioune li nga xamante ni moom moo di bis bi di bisub 17 avril ñu fekk la fi tarkal la ñu bëggoon xam yëg-yëg bi lan la. waaw yëg-yëg bi du dara lu mooy am buntu ci soxna Aïda ñu ci waxtaan lu bëri ba bis bi ñëw tey moo invité ma ci muy Baba Thioune di sama waay di seen waay yéen ñi nga xam ne waaw ndeysaan jàmbaar la mooy sama waay ci yëf yi moom nag daanaka moo def soxna Aïda ci man ndax daanaka STM ak li muy liggéey ak soxna Aïda ci laay xool ba fi mu toll nii daanaka daal bokk naa daal waaw daanaka bokk naa daal macha allah wallaay ndeysaan ngay seetlu statut yi comme ni nga ko waxee loo gis liggéey bi soxna Aïda di liggéey di jàppale ndongo yi di dem ci prison yi hôpitaux yi lu ne mu koy def ngir jàppale askan bi xam nga ñun sénégalais ñun dañooy ay baadoolo yoo xam ne lu ñu daal defar ñun dañ ko yeyoo waaye soxna Aïda balaa ñu ko doon dox ay trophée ci yeneen dëkk di ko foo ñun sénégalais yi ci ñun la waroon a njëkki xam nga lu tax li muy def jëpp toggul yóbbul waa Congo toggul yóbbul waa Côte d'Ivoire toggul yóbbul fenn li muy def li muy liggéey fii la koy liggéey li muy jaamu yàlla fii la koy jaamu yàlla ci ñun mu doo ko dem feneen kon ñun ñoo waroon a njëkk a jël trophée jagleel ko moom ne ko gis nañ liggéey bi rafetlu ko ndax suñu ay malade lay fekk ci hôpital di leen ko jox suñu ay ndongo la koy jox suñu ay néew ji doole la koy jox kon ñun ñoo waroon a njëkk ci sargal ko ci delloo ko njukkal ci liggéey bi nga xamante ne dénk nañ ko mu koy doxal te xam nga wolof dafay wax ne lu dëgg du yàgg lii dafay dëgg nag moo tax bu ñu ci nekkee ba léegi dellu ci ginnaaw puusu ci paasu ci xanaa di xool ci kanam te di avancé kon ñu ngi koy ñaanal yàlla fi mu teg tànkam liggéeyal Cheikh Béthio yal na ko yàlla taxaw yal na ko yàlla woyofalal yan bi ba lépp loo xamante ne mébét na ko rek mu def ko mu xuus ci aar bi wax ci tolluwaayu Jean Michel filmé ak lan ngay wax soppe yi waaw bon soppe na dinañ wax rek nañu xaar ndax seen waa ji bon liñ ko sant mi ngi koy def mooy liggéey pour avancer pour ñi nga xamante ñoo may seetaan man di ma topp ndax ñu mën a gën a kontaan ci seen waay loolu moom daanaka maa ngi ci yoon bi di jax gars yi nañ xaar rek waaw mi ngi ñëw waaw koor gi yëngal nga ko waaw koor gi yëngal naa ko ay façon ngi yëngal waaw xam naa sa gis-gis la ndax boo ko gisee kii man arrière ma sentiruma ko ci sama bopp au contraire damaa avancé man li ma gis mooy damaa avancé ndax bu fekkoon damaa toog ci dama ne ci aar bi di am ay problème yenn yi mu xam ne lii aar bee ma ko teg ma ne waaw maa ngi ci ndax bu dee koor dafa jot ma def ñetti koor wala ñeenti koor def ndaamal gosaas def ndaamal gosaas ñëwagul loolu dama cee ubbi benn kii dañ ci ubbi benn paragraphe bu ndaw rek waaw loolu xam naa ci kanam lay ñëw waaw mais daal gis naa ni man moom wax dëgg fa neex yàlla dafa fekk léegi télé moo dellu ginnaaw léegi télé yi ci poos la nekk waaw te bu fekkee amoo jotu télé ci poos da ngay am problème ndax télé léegi ñu bëri amatuñ jotam moo tax des fois boo gisul sa waay boo ko kojee ci télé ci poos yi di ko gis lu ma am moomu ko may lu ma am rek moomu ko may foofu laa jàngee foofu laa dalee ba doog a ñëw fii nga xamante ne mooy ci kanamu écran yi kon lépp loo xamante ne may nañ ma ko rek foofu laa ko jëlee waaw moo tax ma fonk ko daal ana waa riiru tribunal waaw riiru tribunal fasul dafa jeex waaw mais nag ñun ñi nga xamante ñoo doon ànd ba léegi ñu ngi ànd ndax loolu dafa jiitu riiru tribunal est-ce que amoo leen problème kan ak kan ñoo bàyyante yéen waa riiru tribunal riiru tribunal dafa jeex parce que maanaam riiru tribunal dafa nekkoon loo xamante ni at mu jot dañuy ñëw di wax ci actualité di doxal amul woon taxaw saison waaw mais dafa jeex dañu ko dakkal Marimar xam nga yaa ngi fàttaliku Marimar ni mu neexee woon benn pas daan na gën ci jàkka ji naan Marimar tas na dëkk bi gisul ma kenn ci mbedd bi xam nga Marimar moo dàqoon riiru tribunal ndax dafa neexoon dafa xëy jeex loolu jeex amul te bu jeexee da ngay nangul lii dafa jeex ana wiiri jeexul dafa neexoon loolu bëriwul xaalis loolu mais moom jeexee gars yi dafa jeex léegi nag nit ñi ñi nga xam ñoo doon ànd affaire xaalis moo tax nga dem si tan léegi ci tan moo la jël non tan moom tan wax dëgg musuma jógee ci tan kon du affaire xaalis moom may booleeg man xaalis mënu maa booleeg nit donte nag lépp lu may def xaalis laa ci séntu théâtre bi bu fekkee da ngaa woote fayoo ma jarul ngay sonn du ma ñëw ndax man damay métier la ci man ñema woo am maçon ne ko kaay tabaxal ma mu ñëw nga ne ko ok sama waaye nga nangam ñama woo ko
kon nag man théâtre ku ma ci woo nag may fay. waaw lan moo tax yéen waa Rue Tribunal jeexee. waaw association bi fexeewul defaat beneen série boo xam ne dina nekk au top comme ni Rue Tribunal nekkewul au top mais yéen dañu gis tout le temps yéen ñi ci kanam yéen ay dem sans xale. waaw xam nga Rue Tribunal ak association bi bokkul. association bi ak Pala tuddoon muy association culturelle des Parcelles Assainies et environ. kon ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci kanam moomuñu association bi. du seen ab association Parcelles Assainies et environ la. képp ku dëkk Parcelles Assainies ci nga bokk képp ku dëkk ci environ bi ci nga bokk. yaa ngi dégg ñun nag ñoo ko taxawaloon ñoo ci nekk ba léegi dem nañ ba am na ay xale yu ñëw soxla ko ñu jox leen ko continuer ci suñu yoon. ku ci ne daa am yoonam. ku ne dafa am yoonam. pour ngeen gunge xale yi de jërëjëf. xale yi nag wax dëgg fa neex yàlla xale da ngay bëgg ñu gunge la su fekkee bëggoo ñu gunge la kenn du la gunge. waaw xale yow soxlawul ku leen gunge ndax man fa laa nekkoon ak bañ koy sos fa la ma fekk waaye dañu maa dàq. dañ laa dàq xale yee ma dàq soxlaatuñu ma. man musuma lekk seen dëkk au contraire ñoom ñoo ma yoral xaalis. parce que Cheikh Omar Foutiyou Tall sama turandoo. non dégg nga ñoom ñoo ma yoral xaalis ñoom. dégg nga yow la ñuy déglu. non ñun non dégg tan di wax lu ko neex. waaw yow la ñuy mais déglu man mi nga xam ne waa ci bokk tan musul bokk foofu. xale yi ñoom ñoo ma yoral xaalis ba pare dàq ma waaw. macha allah kon projet yi yaa ngi ci daal. waaw borom ñaari tur yeeg wuubi yeeg yoos yeeg. réew mi yëngu na de. sama yoon nekkul ci ay ñaari tur ñettu man xam naa ne àdduna du neex ba ma nekk ko. ku mu neex boo ko nekkee boo dee jàkkaarloog yàlla bu lay wulli sama yoon néew. lay dund nga xam ne moom moo di tos. waaw di interprété ki nga xam ne moom moo di Mouhamed Aïdara. waaw léegi ñu gis gars yi ci bari génn di ko classe. waaw da doon toppandoo Ahmed Aïdara parce que ci revue de presse dañoo xamul aar bi xamuñu métier nit boo xamul métier lu ne nga ko ci wax waaw mais nag métier la rek dëgg fa neex yàlla humour lay def am na droit taquiner am na droit wax actualité comme ni ko ñëpp di defee mu waxtaan ci comme ñëpp parce que li may def humour dong la après journaliste bi xam ne xëy na waxuñu ko dara parce que lan la tax journaliste la toog nañu placé moom humoriste la am na droit di wax ci actualité ndax métier la métier wax la xëy na nekk gi mu nekk TFM a tax ñuy wax waaw bon Sénégal noonu la demee nag mun cee ñàkk Sénégal moom bon dangay far fi kii far fa de jërë ngeen jëf kontaan naa ci yéen ñu mën a laajte ngeen yéen ngi ñuy bàyyi xel également ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi ci topp gi macha allah ñu ngi bëgg bu baax a baax ci bis bi nga xamante ni moo di bisu 17 avril bi fii ci Madinatu Salaam fi nga xamante ni rek moo di ci kër Soxna Aïda Saliou Thioune mbokk yi nag ñu fekk fi koo xamante ni ndaanaan kuy faatu ndaanaan la kenn dootu ko présenté ci réew mi askanu sunu gaal muy wóy ci turu Tan Bombe di dox waaye itam di wax ak jëf ci aar bi tarkal la mu nekk ci jàmbaar ñu gis la tey nga ñëw ci 17 avril bi ñu bëggoon xam fi leen dalal ak itam yëg-yëg bi lan la. waaw salaamaaleykum maa ngi nuyu mbokk internet yëpp yi may seetaan di leen siyaar bu baax a baax di am mbégte bu baax a baax teew fii tey ci bisu 17 avril bii nga xamante ni ay cant yu mag la ki nga xamante ni mooy suñu sëriñ di Cheikh Béthio Thioune yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana yàlla na suuf oyof ci kawam yàlla na yàlla taas ci barkeem ñun dañoo nekk ay murit man maa ngi tudd sëñ Abdou Lahad waaw mais gars yi Tan Bombe la ñu xam beneen bi aussi ñu nekk ay taalibe yàlla dogal aussi ñu am kóllëre ak soxna si muy soxna Aïda muy kóllëre bu dëggu nag bu sax koo xamante ni wax dëgg fa yàlla daf ñu ko ji ji ngor ji ñu bëgg ji ñu ànd bu am solo parce que bu yàggul rek lañ fi jógee ci foire bi mu organisé woon fii ñu ñëw fi fekke ko ànd ak moom def visite ci stand yi dem toog waxtaan ak moom këram lañ yendu jour boobu te jour boobu sax équipe yëpp a ñëwoon muy équipe bu Ndogoli waaw tey nag xëy na mag Jean Michel ñoo ñëw mu nekk loo xamante ni aussi mbégte la ñu am mbégte tamit teew fi ut si tiyaaba rek parce que tiyaaba du day comme daal ni ma la ko waxee rek mooy que ay murid lañ te am nañ kóllëre ak soxna Aïda looloo ñu Abdou Lahad alias Tan Bombe comme ni nga ko waxee tarkal la taxawaayu soxna Aïda Saliou Thioune ci liggéey bi nga xamante ni macha allah mi ngi ci togg àjjuma yi mi ngi ci defar mbooloo mi nag loo ci wax. waaw non li ma ciy wax mooy que di ñaan yàlla mu gën a yokk rek ndax te sax day gën a yokk ndax lu baax kenn du ko def ba pare te du yokk doo ci yokku te loolu lu baax la muy que ñëpp xam nañ ni sax ajjuma day togg ay añ yóbbu ko ci daara yi yóbbu ko ci prison yi
te ñooñu dañ ko soxla kon lu baax moom mënoo koo def di ci jëlee lu bon kon duñ def lu dul gën ko encouragé gën ko wax ni jigéen la waaye jigéen la boo xamante ni royukaay la ndax lu baax moom képp ku koy def royukaay la ñu di ko ñaanal rek yàlla na sax yàlla na ko gën a mën mu koy def àjjuma bu nekk incha allah. macha allah yàlla na ko gën a mën mu koy def àjjuma bu nekk ngay naanaan kulifat lu ndaanaan Sénégalais yi di la bàyyi xel tarkal la ñu gis la ci jamono ji ñu toll nii tembe ci benn série boo xamante ni Evenprod ñu ngi koy dawal muy Timis nga nekk ci ndaanaan ñu bëggoon xam sa dugg ci série boobu naka la demee. waaw Timis foog naa ni série la boo xamante ni bu am solo la àdduna bi yëpp actuellement ñu ngi wax dëgg yàlla di ñu woo fu nekk nag. di ñu féliciter par rapport ak personnage bi ñu fay incarner. et que loolu mooy l'essentiel parce que je crois que ñun bi ñuy dugg ci métier bi ëpp na 20 ans. et que suñu mission la passion la boo xamante ni li ñu gëm mooy ay artistes lañ doon. tey ñu jaar ci fu nekk def ci lu nekk. façon formation bu nekk def nañ ko yendu nañ ci fu nekk fanaan nañ ci fu nekk kon tey je crois que personnage bu ñu munti jox rek war nañ ci mën a def suñu képp la dugg tuuti ci personnage bi voilà léegi nag waaw li ma duggee ci série bi mooy dama toog rek ñu woo ma comme ni ñuy def ñëpp rek ñu def casting ciblé woo ma ne ma yow lan soxla nga incarné ñu personnage yu Alé Sall man leen amul problème ñu ne ma moom mooy nekk rakk président loolu lañ waxante après ñu wax tam ci ay conditions ba jubóo biñ jubóowee nag après ñu entamé les tournages loolu la rek quoi. macha allah mais personnage bi aussi tamit mu nekk personnage boo xamante ni ki nga xamante ni moom lañ jàpp moom la sénégalais yi jàpp ni moom laay représenté ci série bi muy Aliou Sall ndax commentaire yëpp ñu ngi koy wax mais Aliou Sall sama xarit la ndax man ku ma xam-xam ni Géejawaay laa dëkk sama kër famille Géejawaay fa laa juddoo fa laa màggee fa laa yaroo léegi rek laa nekk responsable tuxu Malika mais wax dëgg fa yàlla Géejawaay mooy sama lépp te moom it ñu yàgg ci daje ma yàgg a dem bureau ñu yàgg a toog waxtaan mu estimé ma mu nekk sama mag bañ na ko ba fu ma gis sax frère la may wax kon pour ma dugg ci pour personnage boobu dina xaw a yomb parce que xam naa ko quoi waaw loolu la ñu gis Timis am na dayo mu nekk ay artistes yoo xam ne ay ndaanaan ku ñu fadri yéen a bokk ci série bi ngeen ni génn ay message yoo xamante ne ni ki toog di ko seetaan des fois day tiit ci message yi nga xam ne moom ngeen di génn tournage yi naka lay def waaw tournage yi nekk na tournage yoo xam ni xëy na ñoom Evenprod dafa am lu leen yàlla may li leen yàlla may mooy choix yi ñuy def par rapport ak les acteurs et que mu nekk lu extraordinaire ba nga xamante ni tey du metti parce que tey boo xoolee ñoom commencé nañu jël ñi nga xamante ni ñoo fi yàgg a nekk di def théâtre kon bu ñuy tourner du metti xëy na dinañ jot suñuy texte à l'avance 48 heures ou bien 24 heures en l'avance et que Timis dafa nekk série boo xamante ni dafa xaw a sensible moo tax le scénariste dafay gën a basé wu sur les textes yi nga xamante ni muy dialogue yi waaw yi mu lay bindal il faut nga respecter ko loolu rek moom mooy inconvénient bi te ñun dañoo tàmm di improviser ñun dañoo tàmm bu ñuy jouer waaw duñu répéter dañuy improviser dañuy ñëw ba sur scène bi sax mais ci plateau bi sax mais pour ñu jox ñu texte ñu respecter les textes sax du yomb mais film bi comme ni ko kii waxee Mané dafa professionnel trop ba nga xamante ni scénariste bi day bëgg texte bi yu ci bari doo ko camoufler da nga koy respecté quoi waaw noonu daal la mais méttiwul parce que ñun moom yaakaar naa ni dara dootul métti ci ñun par rapport ak ci